surprise. À la nouvelle émission. Est-ce que mës nga bëgg nit bëgg boo xamante ni vraiment c'est l'amour véritable. C'est-à-dire non. waaw Ah oui. est-ce que mën nañu xam kan mooy sa chanteur préféré. Thione Seck. léegi xaalis ba wadd ñu dugg bër départ. yàqu ngeen. apprenti muy laaj paas. Ngoone làmb gisul dara ngoone jooy rek ñu jooy. lan nga njëkk a yëg bi nga taxawee mën na la abi wayal. non au fait bi ma duggee si studio bi liñ njëkk a dafa ne ma pour naa way ma koy mu siin ma koy mu yanj ma koy mu yaayam ma koy mu yaayam. li ma gën a neex ci àddina xam nga lan la mooy ma jël fii avion dem Makka Médine. dafa am benn xale boo xamante ne maak mu ñu bokkoon classe mu ngi tudd Ndeye Koura Jula kooku du ma ko fàtte parce que ma traumatisé je sais pas su fekkee internet dina seetaan lii. faisons ma xam ne que man dama koo soxla te il faut que lu mu doon def ma koy def. mot de la fin abi. on adore Youssou Ndour na nga def.